yàgg na ak def loo xam ne mbiru défi la maanaam Wally dafa ñeme défi ndax nan la ñuy xaaree Wally ci événement bu toll noonu parce que 9000 places bëri na bëriwul mais dëkk jàmbur ngay dem rawatina mu nekk salle bu bees leneen lu ñu gis aussi mooy yaa ngi koy wax léegi mooy Amady def na lu rafet ak ñoom par exemple mu mel ni da nga bëgg a yóbbaale ndaw yi nga xam ne ay artistes lay biré pour jaayale seen musique parce que gis nañ projet bu bees bi nga xam ne ñoom Benjamin ñu ngi koy def benn question laa boole noonu rek deuxième question bi mooy 2008 ñun boobu ay xale lañ mais dañoo amoon mbégte kontaan gis suñu ñaari papa ci kaw seen bés mooy suñu papa Thione ak papa Youssou Ndour ndax mun nañ xaar ren incha allah décembre ñu invité papa bi nekk invité d'honneur le 7 boobu Sénégalais yëpp du ko doon xaar yéen ñaar sur scène. waaw lu nekk kay alors xam nga nit buy doog a yeewu moom yëppam du ñëw dama leen ñu ñaan rek su ma ñu posé question mu nekk benn par benn parce que après dama bëgguma mu mel ni ku kii parce que maa ngi doog a yeewu mooy ñaan ngeen posé moom question benn par benn demaatal ci sa question. sama première question bi dama si ñëwaat 2009 la commencé sa carrière ba 2024 macha allah boobu tey Wally c'est un homme de défi yaa ngi def lu am solo ci musique te Sénégalais yëpp am nañu respect ci yow da nga jël lu mel ni Adidas Arena bu ñu ko ubbi février tout récemment ci Jeux olympiques yi yaay ki njëkk a def li nga xam ne moo nekk wàllum culture muy musique nga nar ko jaay drapeau Sénégal mais dañu gis ci biir loolu ci projet bi lu am solo waa Ramadan di ko def lu ci mel ni Amady Baye Dal wala Benjamin di invité ñu xam ne ay jeunes talent lañ ci ay projet da nga bëgg a yóbbaale ñooñu pour ñu jaay li nga xam ne mooy culture du Sénégal par rapport suñu ñooñu. waaw si possible bu ci xajee rek si possible ñu def ko ah si possible su fekkee jàpp ñu nañu ah war nañu mën a dem ñu bëgg réew mi parce que man lii sama wàll ci musique bi je pense que maa ngi ci yoon bi ah te man rek ñu dégg ah maa ngi sumay rakk maa ngi sumay mag maa ngi sumay ndaw léegi waaw beneen question bi nga doon wax deuxième question yaa ngi wax affaire duo ak Pape Singh ak grand Pape Diouf. écoute man waykat laa boo xamante ni bi ñu may wax koo bëgg dama leen ne Pape Diouf boobu su ma bàyyi ñu ngi dund samay rakki bàyyi ñu ngi dund ñoom ñëpp dee waykat sama kàddu démb mooy sama kàddu tey il fait parmi des plus grands chanteurs d'Afrique waxuma le Sénégal africain laa ko la voix de Pape va aller très très loin partout Pape Diouf mën na wër Afrique donc duo moom fierté la invité ko mu ñëw fierté la mais aussi il y a l'aspect artistique aussi bi nga xamante ne ñun moo ñu dundal ku la wax waru mën a nekk beneen événement bu gën a grandiose bi Dakar Arena dañuy dem Adidas Arena dañuy dem coppati ko rek ah mën naa mu am événement boo xamante ni mën nañ boole Papa Diouf Wally Ballago Seck Sidi wut Saloum 40 000 places ah Sénégal yëpp ñëw di toog ñun ñëpp ñu bindal diaspora bi ah presse en ligne bi ko tëgg c'est possible donc loolu au moins ñu xam ni sax ñun jaay nañu dara mais nag ngeen di may dafa bëri dañu ñëw rek ah di yooyu kër mais ça doit pas se passer comme ça boo demee Europe wala nga dem États-Unis ah ñi nga xamante ni ñoo yor langue musique bi bu ñuy def dara dañ leen koy jaay préparer ko petit à petit togg ko nga xamante ni su génnee day extraordinaire duo Wally Ballago Seck ak grand Papa Diouf duo Wally Ballago Seck ak Sidi loolu dañ leen ko war a jaay dafa war a extraordinaire et je suis là je tends la main à tous les promoteurs allons envers Arena muy 42 000 places ñu dem toj ko inchallah waaw. salaamaaleykum. waaw maa ngi lay nuyu jaay naa donc première laaj comme ne nga ci benn weer moom mooy récemment seetlu nañ que ni une vague de l'utilisation apportée la jeune génération beaucoup de Sénégalais se posent la question qu'est-ce qui se passe projet la waa ni moom moo xool booy yi nga xam ne actuellement foo la ko ci musique bi am nañu carrière ñu contacté peut-être ak lan nga ci jublu ak aussi gis nañ ñi ci def par benn waaw oui loolu waaw da nga gis featuring yi nga def ak ñoom yëpp c'est très rare nga def featuring yëpp doxaloo mais ñi nga defal loolu featuring yëpp ko dox donc kan mooy projet bi ak kan moo nekk ginnaaw projet bi loolu dafa am choix boobu
li tax ma def featuring yëg-yëg la li ma la wax aussi lu dëgg la ci man maa ko yëg te bu kenn jàpp ni ñoom ñoo ciy gagné man dama ciy gagné parce que artiste lu mu ndaw am na ko koy déglu am na ku mu ndaw artiste lu mu ndaw mën na la yokk donc win-win la rek rus naa nag dem ba benn fenn fii ci musique te ñi nga xamante ni su may rakk ma bokk ak ñoom dalal ma waaw lu mu mës a défendre la donc man waruma topp lu mu dal ci benn aspect bi mais aspect bi ci topp mooy man kese mënu ma yóbbu musique ak lu ma ko bëgg moom moo ko man kese la musique sénégalaise ne m'appartient pas donc man kese mënu ma ko yóbbu donc dañuy soxla ay branche te ñi fi nekk ñoom ñi ma woyal loolu ñëpp ku ci nekk artiste la capable nga ci def du bon boulot lu extraordinaire donc choix la rek man maa ko yëg def ko te bu ma ñëwee it ñoom it vraiment ubbi nañ ma seen i buntu def nañ li ci war man kay maa leen war a gërëm parce que ñoom ñoo ma apporter man apporter lu ma leen dara waaw man maa leen war a gërëm waaw. d'accord beneen bi ci des dama seetlu ni Wally lépp lu ñuy def ci événement nga fexe ba créer benn marketing boo xam ne ñun lii ak événement bi récemment gis nañ la nga assisté benn immigration pour la Pape Cheikh Diallo te dina ko une somme colossale bu 7 millions ci VR communication la buy lié ak le set bi non Wally dafa dem ci Papa Cheikh parce que Papa Cheikh moo ko ci Pape Cheikh Diallo depuis amee début wax na leen man maay seul artiste bi ko jaral ñu summeeku ànd ak ñoom Salmane Adama Bey bi nga xamante ni mooy jëkkëru Seyna Ndour Sey di xeex Pape Cheikh c'est un Wally ambulant alors tey bu fi Chanel ñëwul tey wala Louis Vuitton ñun baal ma ci publicité ñëw di défendre benn cause ndaw di jaay benn boucle d'oreille leer na ma Sénégalais yi dina am ñu fëgg seen poche jënd ko lépp 7 millions waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh alors mu défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum 6 personnes yoo xamante ni loolu mooy rëy gannaaw yàlla ci seen dem seen génn àdduna ci loolu la jaar muy cancer dama ci war a def suma loxo loolu lu nekk ci non parce que lii bi ma defee sama cause ba pare jënd naa ay lunettes à part yoo xamante ni prix normal laa ko jëndee mais cause bi laa jënd waaw c'est pas lunette yi cause bi laa def dama def sama contribution waaw ñun Pape Cheikh ñu gënal Louis Vuitton Pape Cheikh ñu gënal Chanel tey nomade blue bii moo ma gënal Louis Vuitton moo ma gënal Chanel moo ma gënal leneen je préfère su may takkat sax may takk nomade blue. ñu souhaité woon nga àndoon ak yow bi ngay génne album ci wàcc am disque d'or Sénégal en masse ànd ak yow di la ko ñaanal ba pare di la support gis nañ ci communication bi def bu bëree bëri donc nga sëriñ communication après le set bii nii est-ce que mën nañ xaar Wally nekkaat ci même relance boobu pour jot li nga xam ne moom disque d'or parce que non pas yow mais les Sénégalais ba léegi se pose question boobu noonu mooy kañ lañuy jot suñu disque d'or bi Wally balaa ko set waaw dinaa leen ko indi bu soobee yàlla dinaa leen ko indi li ñuy wax musique ay buntu da ngay fëgg rek album ci album lañu yaakaar disque d'or mais disque d'or single sax mën na ko liggéey jàmm day nangu dogal ok album boo liggéey ci 4 ans ba mu àgg 5e année tubaab wóolu la jël xaalisam jox signé le contrat ngay liggéey album bi featuring teg sa baay déglu ko sax génn àdduna di dox ba nga war a génn album bi jour bi nga war a génn album bi bi ñu ñëwee suba la sama bu jigéen wàññeeku maanaam promotion doxatoo ko nga stop léegi lépp
jour bi nga xamante ni moom la ñuy denc sa mag la album bi génn tubaab bi xamul caaxaan génne na ko d'accord waxoo ci waxu album bi 8 jours après album bi maanaam 8e jour suma bu jigéen suma yaay daanu feebar alors bi mu daanoo feebar ñu gàddu yóbbu France may def navette Dakar Paris di ko boole di ko liggéey kooku tam promotion album même si je faisais semblant quelques mois après même pas 2 mois et quelques sama yaay wàññeeku du ma nangu ndogal te xam ni nii la war a demee sama yoon gudd na single mën na ko indi beneen album mën na ko indi mais bu dee sérieusement parlant li waroon def ci promotion album la li ñu ko waroon toppee yàlla may ñu temps boobu ñu def ko ay borom xel rek laay waxal man la demee